ñu ngi leen di dalal ak jàmm ci chaîne bii di Xam Sa Bopp. Tey nag ñu ngi leen indil histoire kumba am ndey ak kumba amul ndey, ndax histoire boobu moom néew na nga gis koo xamante ne xamul histoire bi. Kon nag tey histoire boobu lañ leen indil gën ñi nga xamante ni jotuñu koo xam ñu mën ko xam, ndax histoire bu bari jàngat la, bu bari ay leçon de vie. waaye nag bala ñoo dem di commencer histoire bi, yéen ñi nga xamante ni soit gan ngeen ci chaîne bi wala yéen yaa ngi suivre chaîne te abonné woo leen, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, waaye tamit di aimer vidéo yi ndax loolu moo ñuy encouragé bu baax a baax, waaye loolu tamit mooy gën a dooleel chaîne bi. Il était une fois un homme qui avait deux épouses. Chacune d'elles avait une fille, mais Dieu fit qu'une des femmes mourut et laissa sa fille. Les deux filles avaient le même nom, et pour les différencier, on les surnomma Kumba avec mère et Kumba sans mère. Le père de famille craignait tant son épouse qu'elle accepta tout ce qu'il faisait ou disait. Il la laissait faire accomplir à Kumba l'orpheline tout le travail de la maison, sans broncher. Un jour, en lavant la vaisselle, Kumba l'orpheline, autrement dit Kumba sans mère, oublia de laver une cuillère en bois, et sa marâtre, c'est-à-dire la co-épouse de sa défunte mère, furieuse, la voyant, la laver à la mère de Ndayane. Et Kumba en pleurs, mais prit le chemin. Benn góor la woon bu amoon ñaari soxna, waaye yàlla daa def benn soxna bi génn àdduna. bi benn soxna bi génnee àdduna nag, mu dese ak benn soxna, waaye ñaari soxnaam yooyu ku nekk amoon nga doom bu tudd Kumba. waaye nag comme que ñoom ñaar ñëpp Kumba lañ tuddoon, pour ñi daan xàmmee, kenn ki lañ daan woowee Kumba amul yaay, ak ki ci des ñu koy woowee Kumba am yaay, maanaam Kumba am ndey ak Kumba amul ndey. waaye gannaaw ba Kumba amul ndey moom ñàkkee waajuram bu jigéen di yaayam, papaam nag dafa nekkoon koo xam ne dafa ragaloon wujju yaayam bi, maanaam papaam dafa ragaloon yaaye Kumba am ndey, ba tax na lépp lu yaayu Kumba am ndey daan wax wala mu koy def, papa ji du ci wax dara ndax daf ko ragaloon. ci noonee lañuy dem di dem ba benn bés, Kumba amul ndey doon raxas ndab yi. ba muy raxas ndab yi nag dafa fàtte woon a raxas benn kub, waaye nag ba yaayam jooji nga xam ne moo wujj yaayam te papaam ragal ko loolu yëgee loolu, daf di ko comme que danga tàyyeel bay raxas, fàttee raxas kuddu bi nag
dinga ko raxasee jee ca géeju Ndaayaan. mu nekkoon géej gu sori lool waaye comme que yaayam jooju bëggu ko woon te lépp lu mu dogalit papaam du ci wax dara bin ko waxee Kumba jooy na ba sonn waaye mënu woon bañ a dem. ci noonu la ànd ak ay jooyam daal di wutali géej googu di géeju Ndaayaan ngir man fa raxasi lool ci kuddu. Kumba sa mère marcha durant 2 jours et 2 nuits. Elle marcha jusqu'à trouver sommeil un manguier en train de se gauler lui-même. Elle s'agenouilla et le salua. Et le manguier lui demanda: mais où vas-tu, enfant bien éduqué? Kumba dit: la co-épouse de ma défunte mère m'a envoyé laver cette cuillère à la mère de Ndaayaan. Le manguier lui donna des mangues et lui dit: que Dieu guide tes pas. Kumba le remercia et reprit sa route. Gannaaw ba ko mujj yaayam boobu ni ko nag comme que xoole nga ba fàttee raxas kuddu bi moom foo mënti jaar di nga dem géeju Ndaayaan dem raxasil ma ko ndax taayal dong moo tax nga fàtte ko raxas ak biñ liggéey. ci noonu la Kumba commencé di dox boole kaw ki jooyam wutali géeju Ndaayaan. muy dox ba dox lu tolloog 2 bés ak 2 guddi. ci noonu ci la taseek benn mango boo xam ne wala boog ma ni benn garabu mango boo xam ne da doon mitt boppam. ci noonu la kookee di Kumba daa di sukk ci wetam di ko laaj géeju Ndaayaan fu mu féete gannaaw ba mu ko nuyoo. garabu mango boobu nag daan ne ko: yow xale bu weer wi fan nga jëm? ci la ko Kumba ni ko: man de sama wujj yaay moomu yónni géeju Ndaayaan ngir ma dem raxasi fa kuddu bi nga xam ne dama doon raxas di koy fàtte. mu ne ko: géeju Ndaayaan de jigéewul moom ndax dafa sori. waaye mu ñaanal ko nag ni ko: foo jublu yàlla na fa jiw yàlla jublu. daa di koy may ci mango yooyee. ci la Kumba nag daa di continuer yoonam. Elle marcha encore et trouva sur son sommet une marmite en train de se cuire sur un feu. Kumba, sa mère, s'agenouilla et la salua. La marmite lui demanda: mais ô patte jeune fille bien éduquée? Kumba lui répondit: la co-épouse de ma mère
défunte m'a envoyé laver cette cuillère à la mère de Baya. La marmite, une part de ce qu'elle cuisait, et lui donna à manger. Elle lui dit que Dieu guidait pas. Après avoir mangé ce cadeau de la part de cette marmite, Kumba la remercia et reprit sa route. Gannaaw ba Kumba commencé doxam boobu jëm ca géeju Ndaayaan, tase woon na ak garabu mango boobu doon witt boppam ba laaj ko géeju Ndaayaan féete, ba garab bi daal di ko koy tegtal, ñaanal ko waaye tamit may ko mango. Mu wéyal yoonam, waaye bii nag dafa taseek marmite boo xamantani moo doon togg boppam, ndax boo leen toppee yoon bi nga xamantani moom la Kumba jël di ngeen gis ni que ay mbind yu doy waar rek lay tasanteel. waaw mooy yàlla dafa bari ay mbindeef yoo xam ne ku nekk ak nam la bindee, moo tax ñu naan lépp loo mësul gis rek bol taxaw ni amul, ndax loo gisul rek nga xam, waaye li am bari na te nit gisu ko. moo tax nag ci yoonu Kumba boobu ngeen gis ni nga ay mbindeef yu doy waar rek dafay tasanteel. bi ci njëkk mooy mango googu nga xam ni mooy witt boppam, te ku nekk xam na ni mango googu witt boppam moom ku ko gis soo amul fi dara di nga jomme ba fee dese sa àdduna dootoo ci xamante lu bari. waaye moom ñii di Kumba nag nekk ko yàlla dimbali, waaye tamit nekk xale bu yaru lool, moo tax ñu gis nii ñëpp bu jox daleen nuyu, jox leen seen wàccuwaay, continué yoonam. bi mu ñëwee nag ba ci marmite boobu di togg boppam, mu def comme na mu defoon ca mango ba, nuyu ko, waaye tamit laaj ko yoonu géeju Ndaayaan fan la féete. marmite bi tamit xamal ko ni ko yow mii kat xale bu yaru nga, waaye tamit comme na mango ba jëlee woon dagg ci boppam benn mango jox, wala boog dagg ci boppam ay mango jox ko kee di Kumba amul day, noonee la marmite bi tamit jëlee ca lam doon toggal boppam ci biiram jox ci Kumba am nday, Kumba amul nday, jox ci Kumba amul nday mu lekk ca, waaye tamit mu ñaanal ko ngir mu mën a continuer yoonam. Kumba sa mère marcha encore et trouva sur son chemin une très vieille femme. Elle n'avait qu'une jambe, un bras, une oreille, une main. Alors Kumba la xoolin s'agenouilla et la salua.
La vieille femme lui demanda: mais petite fille, où vas-tu? Comba, l'orpheline, lui répondit: grand-mère, la co-épouse de ma mère défunte m'a envoyé laver cette cuillère à la mère de Dayane. La vieille femme lui remit alors un os blanchi. Comba ne dit rien. Elle le prit et le mit dans la marmite qui s'emplit aussitôt de viande. Elle lui remit encore un grain de mil. Comba le plaça dans un mortier. Elle pilla. Le mortier s'emplit de couscous. Elle le prit et le mit dans la marmite. Elles le mangèrent jusqu'à que la vieille femme lui dise: Comba, viens maintenant faire la vaisselle sans oublier ta cuillère avant qu'il ne fasse complètement nuit. Gannaaw ba Kumba jógee ci marmite moobu doon togg boppam, dafa continuer yoonam, ndax nag moo xam marmite bi moo xam mango bi ñoom ñépp dañoo nekkoon ci yoonam rek, waaye fu mu jëm dëgg-dëgg du so ñoom. moo tax nag gannaaw bam tasanteeg kookee di mango guy pare tasanteeg kookee di marmite bi nga xam ni moo doon togg boppam, mu continuer wéyal yoonam. gannaaw bi mu doxee lu bari ci la tasanteeg benn meer ba màgget lool, meer boo xam ne benn tànk rek la am benn loxo kese, am benn bët kese, waaye tamit am benn nopp kese. kon xam ngeen ni meer bi war naa ñàng, ndax nit koo xam ne benn nopp nga am, ñu ni deeta waaye nga am benn bët, ñu ni fa lay yam nga daal di am benn tànk kese, am benn loxo kese. boo ñàngul ci raglu woo, xawma kan mooy ñàng wala kan mooy raglu. Kumba amul ndey, dafa nekk jigéen bu am yar, xale bu ñu yar loolu, moo tax képp ko mu gis da lay nuyu, jox la sa cër ba mu mot sëkk. moo tax souvent olof di wax naan xale bu yaroo ma ci tàngal. waaw, xale bu yaru ma ci tàngal. soo yaroo nag di nga mën a defante ku nekk, bañ na ko wax sax dañ naan xale bu loxoom setee mu mën a defal ay mag, waaye xale boo xam ne mënul defal sax ay moroom bu tasee woon nag ñi Kumba taseel ay jombe rek la fay def. waaye Kumba moom comme que daa yaru dina mën a def ak ku nekk. moo tax nag bi mu gisee meer waaw ci la def na mu defoon te ba mu gisee garab ga, waaye comme na mu defoon it ba mu gisee marmite bi, daan ne daa di koy nuyu, laaj ko fu géej Ndayane féete. meer bi waxtaan ak moom, tegtal ko
fu géeju ndeyaan féete pare nag jox ko benn yax bu weex tàll. ginnaaw bam ko joxee wax yax bu weex tàll Kumba daal di jël yax bu weex tàll boobu daal di koy dugal nag ci marmite bi. bam ko ci dugalee yàpp bu bari daal di ñëw. waaye tamit mère bi yamul foofu ndax dafa demaat jox ko benn pepp dugub. bim ko joxee pepp dugub Kumba daal di koy jël dugal ko ci gën gi dëbb kuskus bu bari daal di génnee ca gën ga. waaye mu nekkoon nag lu yéeme lool te day waar ndax nag nga gis nit mu nekk mère bu ñàng lool amul lenn lu lay jox lu dul ay yax. waaye tamit yow xale bi nga xam ne yow lañ ko jox nga am yaru bu toll ni nekkoo fa naan ko waa yax bii moom lu ma koy doy ëllëg lay doyee yax. waaye danga ak sa yar danga jël yax boobu nga xam ne moom la jox nga dugal ko ci marmite bi. waaye bu nga ko ci dugalee gis nga ni kat yax boobu du yax bu simple. waaye tamit bañ la joxee pepp dugub bi nekkoo fa naan waa pepp dugub moom noo koy doyee. waaye danga jël pepp dugub boobu ni danga koy dëbb. waaye bu nga ko dëbbee tamit gis nga ni kuskus bu bari génnee na ci pepp dugub boobu. te kuskus fii dañ koy jàppee cere pas kuskus bu zone bi mais cere comme cere baas ak cere yi ñoom seen séeréer yee ko gën a xam. ginnaaw loolu nag ci lañu defaree seen reer bu baax daal di ci reer ci loolu noonu Kumba doon defar. mère bi ak Kumba daal di reer ci cere jooju ak yàpp boobu nga xam ne moom lañ fa jot a am ci seen reer boobu tubaarakàlla. après nag ci la ko mère bi ne nga war raxas booli kaaw balaa muy gën a guddi. Quand Kumba eut fini, la vieille femme lui remit une petite aiguille et une autre plus grosse. Et elle lui dit: Va te coucher maintenant sous le lit, car tous mes enfants sont des animaux sauvages. La petite aiguille, tu l'emploieras à piquer les plus petits. Et la plus grosse, tu la réserveras aux plus grands pour qu'ils partent tôt. Car je ne veux pas qu'ils te tuent. Gannaaw bi ñu reeree ba pare ba ndes lu dul tëddi, mère bi dafa jox Kumba amul ndey ñaari puso, benn boo xam ne puso bu ndaw la bu sew ak beneen boo xam ne nag puso bu dijj la. ni ko nag ci rondal bi ngay fanaan ci rondal bi, maanaam suulu lii mooy rondal. comme nga xamul peut-être ñi nga xamante ne xamuñu lan mooy rondal, mooy sa lal ci suufu suuf. suulu lii mooy rondal. ko ci rondal bii nag foofu ngay fanaan. ay comme que man samay njaboot ay rabu àll lañ, ñaari puso yi moom ngay jël, bi ci gën a ndaw
moom koy jël pour di si jam ñi si sama doom yi nga xamante ni ñoo gën a tuuti. bu mag bi nag moom ngay jël pour yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a mag, ndax loolu mooy tax ñu teel a yeewu, ndax ku tëdd moom di nelaw am lu lay cuuc sa nelaw yi doo yandoor te di nga teel a jóg. comme que nag kumba amul ndey ci suufu randal bi day nekk ci suufu lal bi, kon nag dafa war a def lu tout ba rab yooyu teel a jóg teel a dem, ndax moom mën a teel a jóg mën a wéyal yoonam. loolee moo tax nag meer bi jox ko puso yooyu ngir mu leen di jam, bañ yaakaar ni lal bi dafa am ay matt wala lal bi dafa am yeneen yoo xamante ni daf leen di tere nelaw, ngir ñu mën a teel a jóg teel a doxi seeni soxla. su ko defee kumba mën a dem wéyal yoonam, waaye tamit mën a mucc ci rab yooyu, ndax ay rabu àll moom fuñ gisee nit mën ci moom dara dinañ ko fexee sàkkal pexe. moo tax nag meer bi joxoon ko puso yooyu ngir mu mën leen ci cooj ngir ñu mën a teel a jóg teel a génn néeg ba, ndax moom mën a dem te kenn du ko rey. fii la ñuy yemale première partie histoire Kumba am ndey ak Kumba amul ndey, te di leen jox dig daje ci lu yàggul dara ngir deuxième partie vidéo bi. waaye tamit di leen fàttali yéen ñi nga xamante ni abonné goo leen te histoire yi ñu fiy dugal nekk lu leen neex, ñu ngi leen di ñaan ngeen aimé vidéo yi, waaye tamit abonné ci chaîne bi ngir mën a dooleel chaîne bi, waaye tamit ngir mën a jàppale chaîne bi. caa ngeen jëf ba beneen yoon ci beneen vidéo incha allah.